أعوذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi di bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxaate assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak a bàyyi ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel bu baax di la wax na yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw tey seetaan suñu vidéo ñi ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi te partage ko say xarit ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indi benn secret boo xam ne secret noob la waaye muy secret noob boo xam ne ñu bari xam nañ ko bu baax secret noob boo xam ne gu efficace la tamit secret noob boo xam ne gu am solo la muy aay bii ñuy wax yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah xanaa bala ñu si gën a sori rek dañuy fàttali yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw nga abonné te partage vidéo mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi muy 77 684 28 28 moo xam nga nekk ci réew wala bitim réew foo mën di nekk rek des na la defal listixaar gu leer naññi yow mi nga xam ne da nga bëgg bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ciy bokk waaye incha allah ku ñu contacter rek des na la wax conditions yi incha allah yow mi nga xam ne da nga bëgg ay laaj yu gën a leer ci sa bopp bokk bindee ci commentaire rek incha allah dinañ la ci tontu bu baax kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi leen indil tey waa secret bi ay bii ngay bind yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah nga bind ko am na ñeenti miim yu ci nekk miim bu si nekk da nga ko ubbi nga jël seen ñaari tur nga def si waaye nag boo koy def turu ku góor ga mooy féete kaw mel ne lu juutu turu ku jigéen gi féete suuf boo ko bindee noonu boo paree jëmmi téere bi bu mënee nekk ñetti téere mooy li gën benn bi da ngay wut benn biteel nga def ci suuf bam digg def ci téere bi boo noppee nga fecc ko ndox bam fees xëy na secret noob yi nag wax dëgg dee sut mën a leeral lépp ba mu leer ndax dafay bari ay nit ñoo xam ne lay woo te nit ñuy wax ak yow rek te nga xam ne daanaka ay caaxaan moo leen tax a jug te loolu taxul ñuy kii seen bi yiñ ciy dugal liñ ciy dugal ngir di ko jàngale nit ñi man di ci jariñoo waaye nag amuñu jotug di ko def ngir nit ñi di ci loroo loolu tax yenn leeral yi sax fi mu ne dañuy xaw a ragal di ko def xam naa ko ci bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot